Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. mbokk yi dal leen ak jàmm ci Setsima TV wuy di abonné tey like ñu leen dindi les formations yi à temps réel ñu dikk ak yéen ci l'homme de Ziguinchor bi nga xam ne daal di ne génn àdduna ginnaaw ab l'accident bu méttee métti ba nga xam ne daf ko daal di amal moom moomee nga xam ne l'homme de Ziguinchor daal di génn àdduna ci anam yu méttee métti ginnaaw accident ba nga xam ne daal di na koy amal ci fan yi ñu génn sénégalais yu bëree bëri ñu ngay naqarlu waaye tam di métti lu génn àdduna xale bii nga xamante ni dafa nekk ab jeune boo xam ne ràññeeku na lool rawatina nag ci réseaux sociaux bi nga xamante ni moo di TikTok mu daal di génn àdduna nag ci accident bu méttee métti boobee nga xam ne daf ko daal di amal relation yi nga xam ne ñu ngi ko doon gis ci TikTok bi jëm ci wàllu woowee nga xamante ni moo di xale yu baree bari ci TikTok bi daañu génn àdduna mu nga mel ni mu ngay daal di ñëw ndax itam xale yi nga xamante ni daal ràññeeku nañ lool ci TikTok bi am na ñoo xam ne actuellement ñu ngi ci jafe-jafe yu méttee métti ñenn ñi daal di génn àdduna ku ci mel ni Mansour Diouf moomee nga xam ne nag 15 jours képp la daal di am ginnaaw ba mu génnee àdduna ci ab accident ak léegi moom moomee nga xamante ni nag mooy wuyoo ci tur woowee nga xam ne moo di l'homme de Ziguinchor daal di génn àdduna muy lu méttee métti sénégalais yu baree bari ñu ngi koy naqaru ba noppi itam am ci ak ñàqare gu yaat ñu jëm gannaaw xale yu góor yooyee nga xam ne dañu fa demoon ab chantier allahu akbar ñetti xale yu góor yu dem chantier foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Mbàkke jël ab xale boo xam ne góor la mu nga am 12 ans képp ñu di ko jàngal mbirum homosexualité maanaam daal mbaalum góor jigéen googee nga xamante ni dañu koy tere fii ci réewum Sénégal ñoom ñett ñooñee nga xam ne kese la ñu demoon foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Mbàkke daal la daal di xewee muy mbir mu doy waar moomee nga xamante ni daal ñoom ñooñee nga xam ne dañoo demoon ngir wutali la nga xam ne moo di ab liggéey ay maçon daal lañu dem ba yegg ca diwaanu Mbàkke daal jël ab xale boo xam ne 12 ans képp la daal di am ñu jël ko doon ko utiliser maanaam daal def ko mbirum homosexualité ay góor jigéen daal ñoo dajaloo woon foofu jël xale boo xam ne ay atam mu ngi toll ci fukki at ak ñaar doon ko jàngal mbir yu doy waar yooyu doy na waar ba yegg ca lool gannaaw ba information ba tukkeeg léegi képp koo xam ne askanu Mbàkke nga daal di bàyyee ko am nga ca naqar ak tiis ak njàqare gu yaatoo yaatu ginnaaw xale yooyu nga xamante ni ñu ngi ko doon jàngal seen moroomu xale bu am 12 ans ñuy ñëw ak yéen ci sëy boobee nga xamante ni moom Boury Bathily mu ngi ko doon amal ak kookee nga xam ne moo di Balla Gaye 2 niki démb moom Boury Bathily daan nay rëkk ab live bu yaatoo yaatu live boo xamante ni sénégalais yu baree bari ba ñu ko gisee dañoo daal di tiit ginnaaw moom Boury ba 2 heures jotee live boo xam ne daal mu ngi ca doon xamal dafa làqatu ci live boobu ngir bañ kookee nga xam ne moo di Balla Gaye numéro 2 daal di koy dóor ñenn ñi nag ci sénégalais yi nee nañ Boury dafa demoon defee ab shooting boo xamante ni mu nga yëg si sa kër ga ginnaaw bi 2 heures du matin jotee ba mu ñëwee nag itam mu ngi fa bàyyi ka nga xamante ni moo di ab xale ba noppi itam kookee nga xam ne yaay ci Balla Gaye 2 la dafa daal di feebar na lu toll ci 6 mois daal di tëdd moom Boury génnoon defi la nga xam ne moo di ab shootingam ba mu ñibbisee yi tamit la ca gën a naqari sénégalais yi mooy que ni live boobee nga xam ne Balla Gaye numéro 2 moo ca doon mbém ngir dóor kookee nga xamante ni moo di Boury Bathily Allahu akbar gannaaw ba loolu daal di jàllee ak léegi sénégalais yu bare bari loolu la ñu xëyee ci réseau yi di ñaan lan moo waral Balla Gaye numéro 2 ak itam kookee nga xam ne moo di Boury Bathily mënuñoo fexe ba tàqalikoo ndax itam moom Boury Bathily bu fekkee ne digganteem ak Balla Gaye numéro 2 mënatu la dem ba ñaari weer yu ne Boury daal di fay waaye tam ñetti fan yu ñu dégg rek ñoom ñaar ñu ngay xeex wala ñu ngay xuloo looloo nekk li nga xam ne daal moom la sénégalais yëpp di ñaawlu ci lutteur sénégalais boobee nga xam ne dafa nekk ku siiw di ku ràññeeku lool moom Balla Gaye numéro 2 bokk ci vedette yi nga xam ne dañoo tëye arène nationale moom moomee nga xam ne daal moo di jabaram jooju di Boury Bathily gannaaw live ba mu ko taalee sénégalais yu bare bari daan nañu capturer la nga xam ne moo di kanama Boury Bathily gi ñenn ñi nag itam ñu ngi naan na Boury moo tooñ ñenn ñi naan Balla Gaye waru koo osé dóor yi daal moom la ñuy daal di tere waaye tam moom moomee nga xam ne moo di Balla Gaye numéro 2 ak sëyam boobu ak Boury Bathily ñenn ñi nee nañ dafa war a dakk bu yàgg bu dee otage nañu wax waaye tam bu dee dañoo am ay liens yoo xamante ni ci wàllum bien la nañu ko daal di wax ngir sëy boobu lu ca sénégalais yi gën a xam ba gën caa jàngat mooy que ni dañuy gën a ami doom waari di gën a tar ci seen ab diggante Boury Bathily day fay dem ay weer sénégalais yi kenn du ko gis ci digganteem ak Balla Gaye numéro 2 ñu yeewwaat mu delluwaat foofee nga xam ne moo di kër Balla Gaye numéro 2 naqar gu yaatu la ci sénégalais yu bare bare àndal ndax itam Balla Gaye dafa nekk homme public maanaam daal dafa nekk koo xam ne dafa ràññeekul lool ci réseau yi dafa nekk koo xam dañ koy bàyyi xel gannaaw loolee nga xamante ni moo jëm ci mbiri liggéeyam boobee nga xam ne moo di làmb sénégalais yi xam ko lool di ko bàyyi xel tey mu xëy kookee nga xam ne moo di jabaram taal ab live lu toll ci 2 heures du matin ba 3 heures di wax ci kookee nga xamante ni moo di Balla Gaye numéro 2 doy na waar ba yegg ca lool daal seen sëy boobee nga xam ne tasul waaye tam ànduñu looloo nekk kàddu yi nga xam ne moom la fleur yu bare
bari doon commentaire doy na waa daal ci sëy boobee nga xam ne mooy dox ci diggante Boury Bathily ak kookee nga xamante ni moo di Balla Gaye 2 taxaw seetlu fan yële ñu génn bari moomee nga xam ne dafa fay lu waraloon Boury daal di fay nag nee nañ Balla Gaye numéro 2 dafa waroon takk la nga xamante ne moo di ñaareel coowal ñaareel laa tax Boury daal di fay ba tax na sénégalais yu baree bari doon ko ñaaw lu ñu yeewwaat Boury Bathily di génnoon ñëw coow li daal di bari waat lool ci diggante 2h du matin ba 3h ci matin ci digganteem ak kookee nga xam ne moo di Balla Gaye numéro 2 sénégalais yaa ngi ñaawlu waaye tam kenn ku nekk ci sénégalais yaa ngi jël exemple ci sa bopp di xam ne ni daal bu fekkee ni sëy boobu mënatu la dem nañu ko daal di dakkal ndax loolu moo gën a ñaari fan ñett yu nekk Boury Bathily jote ak ki nga xamante ni moo di Balla Gaye numéro 2 waaye tam ay dóor am ca wa ilaa ab fay daal di cay am fay gu yàgg a yàgg bu yàggee itam sëy boobu dafay dem ba dafay soof sénégalais yi looloo nekk kàddu yéen fa la wër yi ñu dem ak yéen ca la xew ca diwaanu Kébémer la ñuy desandi gannaaw ab commerçante boo xam ne dafa nekk ca bile marché bu rëy boobee nga xam ne day am ci alxames du jot lañu ko def nekk am ñaawteef bu doy waa ndax itam ñu nga fekk foofee nga xamante ni moo di ca bitig ba jël fa lu toll ci 5 millions ñenn ñi sax nee nañ 7 millions la ñu daal di sàcc ca bitikam boobu muy lu doy waa di lu yéeme commerçante boobee nga xam ne dafa nekkoon jigéen di daan dooleem waaye itam yor ab butikam di dem ak ñëw di jaay ay tissus fa la ñu fekk valeur bu toll ci 7 millions daal di koy doñet daal di yóbbu doy na waar ba yegg ca lool ndax itam loolee nga xamante ni moo xew ci askanu Sénégal ay moroomi jigéen di liggéey say moroomi jigéen di sàcc mu nekk mbir mu doy waar sàcc na daal lu toll ci 7 millions yooyee nga xam ne xale bu jigéen ba dakaa liggéeyoon tungaas la ko daal di def moom moomee nga xam ne daal ab jeune boo xam ne day yëngu ci wàllu woowee nga xam ne moo di ci wàllum jaay ak jënd moom la ñu daal di sàcc xaalisam bu baree bari foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Kébémer niki démb taw bu metti bi nga xam ne Ndakaaru njaay daal dina koy ngontoo taw la boo xam ne daal mënees nañoo jàpp ne embouteillage bu méttee métti la daal di causé ndax itam niki démb foofee nga xam ne moo di ca Ndakaaru njaay jël VDN bi waaye itam jël la nga xam ne moo di corniche bi kenn amul foo jaar ndax ndox moomee nga xam ne dafa daal di taa ci loolee nga xam ne moo di ci tali bi yépp am ndox ba kenn amul foo jaar embouteillage bu méttee métti embouteillage bu yéeme moom la nit ñi nemmeeku niki démb ba mu tawee ba sewet embouteillage ba nga xam ne moom la ñëpp gontoo ci Ndakaaru njaay wutal si woon ci banlieue bi ak itam feneen ak feneen naqar gu rëy la ci sénégalais yi daal di àndal rawatina nag ñi nga xam ne ñoo jaar si woon ci VDN 3 bi ñenn ñi nee nañ VDN bi nga xamante ni liggéey bi nga xam ne ay at a ngi nii saa su ne bu nawet dikkee kenn du am foo jaar ndax itam benn partie bi dafay daal di taa ba sénégalais yi nga xamante ni dañoo liggéey woon wàcc ngir daw wutali fa nga xamante ni moo di seeni kër du ñu am fu ñu jaar ndox mu baree bari waaye itam jur ab embouteillage bu méttee métti embouteillage la boo xamante ni daal oto yi demuñu dikkuñu ndax itam benn côté la ñu mën a jaaree ngir daal di teggi loolee nga xam ne moom moo di ndox mi ana lan la ñuy xaar ngir wutal ab solution loolee nga xamante ni moo jëm ci wàllum ndox moomu doy na waa daal ba yegg ca lool gannaaw loolee nga xamante ni ab ñaawteef la daal ci boobu le VDN ba noppi itam oto yu baree bari mënees nañ faa jaar am fa ay jafe-jafe ndax itam ndox moomee nga xamante ni moom lañ doon di fa jaar dafa nekk ndox mu baree bari ñu baree bari nag itam dañ doon sóoraale kàmb yi nga xamante ni mën nañoo dajeeg moom ci tali bi ndax ndox mi daal bari na ba jéggi dayoo ba waral embouteillage bu méttee métti ci Ndakaaru njaay gi yëpp ak li ko wër embouteillage bu yàgg boo xam ne diggante 16h jàpp 19h la daal sénégalais yi nga xamante ni wàccoon nañ wutali seeni kër naqar gu yaatu lañ ca daal di àndal ci loolee nga xamante ni mooy xew ci VDN bi muy lu doy waar ba noppi itam di lu yéeme foofu la ñuy ndar keppee li gën a fës ci internet bi di ñaan ngeen wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indil information yi à temps réel. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.